waaw mbokk yi dalaat leen nag jàmm ci seen chaîne Annaba TV chaîne bi leen di jox tutoriel saa bu nekk tey suñu vidéo bu tey bi incha allah dañuy fexe def suñu site bi tuuti contenu bu ko defee nit ñi xaw a gis jëmm site bi donc ñu def lu ñuy def mooy connecté li ñuy def chaque jour rek connecté ci tableau de bord bi comme ça ñu mën a administrer suñu site bi donc pour créer ay articles ak yooyu ñu xool d'abord donc suñu site bi ñu xool nu mel. Pour l'instant comme ni ngeen koy gisee site baa ngi nii donc benn article moo fi nekk bonjour tout le monde donc nan la ñuy def ba dugal article si ni site bi donc loolu moom mooy vidéo tay kiiw vidéo tay bi sujet vidéo tay bi donc nan la ñuy def directement fi ngay gis si barre bi nii gis nga fi article donc boo tegee sa loxo fi da ngay gis article da ngay gis benn menu wàccal la drop down tous les articles ajouter catégorie étiquette donc maintenant donc ñun lan lañ bëgg article donc nañ dem si tous les articles rek directement ñu xool donc pour l'instant comme ni ngeen ko gisee nii article benn article rek moo fi nekk moom mooy bonjour tout le monde bi te mooy bi ngeen nekk di gis nii donc loolu boo installé WordPress automatiquement daf la koy créer sans dépenser yi langue bi nga créé bi nga installé WordPress bu dee anglais la mu indil la welcome bu dee français arabe la mu ne la ahlan wala bu dee beneen langue la mu indil la làkk bi nga xam ne moom la kii kon comme ni ngeen koy gisee ni français lañ nekk moo tax mu indil ñu bonjour tout le monde. Donc maintenant suñu bëggee modifier article bi par exemple dañuy bës rek ci biir article bi mu indil ñu barre de modification wala gis ngeen fii modification rapide wala modifier ñaar yooyu yëpp dinañ xam lan mooy njëriñ donc modification rapide ak modifier bokkul modification rapide dafa am ay paramètres yu mu lay jox rek pour nga modifier ko comme li ci mel ni date beeg titre beeg voilà slogan bi ak étiquette bi donc loolu la modification rapide di la permettre alors que modification beneen bi nga xam ne moom ngay gis boobu noonu daf lay permettre nga modifier affaire bi carrément comme lu si mel ni contenu beeg yeneen ak yeneen miniature beeg yu demee noonu donc aussi tamit am nga fii corbeille donc corbeille comme ni ngeen koy gisee nii corbeille voilà corbeille comme moom mooy supprimer li nga xam ne moom mooy article comme par exemple suñ bëggoon supprimer article bi dañuy bës corbeille rek automatiquement da ngay gis ne article bi day supprimer wu donc maintenant amuñ benn article aucune publication trouvée ñu xool fii ba xam am nañ benn publication n'est-ce pas amuñ benn publication aucun résultat donc fi mu ne nii kañ dem créer ay article donc ñu essayer créer 3 articles la xool ba xam ajouter maintenant ajouter bi ci kaw nii foofu ngay def pour mën a créer benn article nga dugg boobu duggee ajouter di nga gis menu bi nga xam ne moom moo lay permettre nga créer article automatiquement lii comme koo xamante ne def na Word wala Facebook ak yu demee noonu di nga ko mën a maîtriser donc fii nii ngay gis nii foofu ngay def titre article bi nga xam ne moom ngay def fii nii ngay bind contenu article bi donc pour publier article loolu moom yomb na duñ ci yàgg dañ ciy jaar benn jour rek comme ça yeneen jours yi ñu ñëw rek chaque fois dañuy publier rek di dem si yoon donc am nga fii nii titre fii moom mooy contenu bi donc fii nii am nga ay paramétrage yu bëri dinañ si jaar léegi paramétrage bokk na ci comme lu mel ni image mise en avant image bi nga xam ne moom ngay teg ci kanam article beeg yu demee noonu donc loolu yëpp dañ koy gis pour ñu bañ a sonn di bind ay titre ak yu demee noonu ñu dem ci benn site rek ñu sàcc foofu noonu ay article ñu jël ko voilà donc nañ sàcc fii ay article maintenant xaaral ma sàcc fii article comme ni ngeen koy gisee lii moom mooy titre article bi n'est-ce pas donc xaaral ma jël titre bi copier ko directement voilà donc titre maintenant am naa titre xaaral ma jël contenu bi voilà donc doy na contenu bi lii doy na si donc maintenant yéen a ngi gis contenu bi ma publier li nga xam ne mooy article donc article bi titre bi publier naa ko contenu bi publier naa ko boo leen xoolee affaire da ko def comme genre ay paragraphe donc WordPress dafa intelligence ci côté boobu noonu dafa lay créer ay paragraphe automatique comme parce que boo gisee fii nii ay paragraphe la donc dafay comprendre tamit paragraphe yi donc ça soo defee soo à la ligne wala yu demee noonu dafay comprendre ne yow yaa ngi ci beneen paragraphe donc WordPress moom moo lay comprendre loolu automatiquement maintenant su fekkente ne pare nga ci article bi boobu ko publier mun nga dem publier ko donc publier foofu ngay bës nga gis publier bii nii avant publier boobu attends am nga fii nii benn bouton bu ñuy tuddee prévisualiser mooy pour nga xool article bi nu muy mel avant nga koy publier mun nañ ko prévisualiser ñu xool donc article bi voilà fii amagul benn article en attendant
boo publier tamit aussi nga gis ne bu article dafay publier wu nga actualiser sa page nga gis article bi aussi tamit mun nga enregistrer affaire bi ci sa brouillon donc yii yëpp yaakaar naa nekk na loo xamante ne gis ngeen ko ci Facebook wala yeneen réseaux sociaux yu demee noonu moo tax duñ ci yàggal ak yu demee noonu lu ci ëpp solo rek moom mooy boo duggee fii nii di nga gis bloc ak document donc document di nga gis état bu article bi nga nekk ni état bi ndax da nga koy mettre en public wala privé wala nga protéger article bi par mot de passe donc loolu noonu nekk na loo xam ne am na si yeneen réseaux sociaux yi donc voilà permalien yi aussi tamit mun nga créer article bi lien boo xamante ne moom nga ko bëggal comme par exemple permalien yi je pense bien defoon nañ ko wala suñ ko deful vidéo am dina ñëw donc permalien moom mooy nga personnaliser ko li nga xam ne moom mooy lien spécial su ma juumul def neen permalien suñ ko deful vidéo yi di ñëw dinañ def permalien comme ça dina gën a leer aussi tamit catégorie nga classé article bi si benn catégorie tamit defaguñ ko incha allah si vidéo yi di ñëw catégorie yooyu la ñuy def donc c'est-à-dire moom mooy comme article bi article sport la wala politique wala leneen ak fi mu ne nii ñun amaguñ benn catégorie donc catégorie non classé rek moo fi nekk su fekkee foofu lañ ko bëgg a def ñu def ko si catégorie non classé su fekkee dañu bëgg ajouter beneen catégorie par exemple ñu ajouter beneen catégorie dañuy bës ajouter nouvelle catégorie ñu bës par exemple sport wala li article bi santé la article bi moom santé la donc santé ñu ne catégorie santé la catégorie bi amul catégorie parenthèse donc automatiquement pour ñu bañ a sonn parce que defaguñ catégorie ñu def catégorie santé ñu ajouter beneen catégorie donc gis nga am ne ñaari catégorie non classé ak catégorie santé donc publication bi dañ koy classé ci catégorie santé automatiquement su fekkee ne dañoo bëgg a ajouter beneen catégorie mun neen ajouter beneen catégorie voilà donc lu ci ëppaat solo moom mooy image mise en avant mooy image bi nga xam ne moom nga bëgg a teg ci kanamu article bi comme par exemple dugal ci page kii page blog yeeg yu demee noonu da ngay gis article bi balaa moo ñëw day am benn image buy nekk ci kanamam comme par exemple voilà article la ngi nii gis nga image bi mooy image mise en avant su fekkee da nga bëgg a teg benn image boo xam ne da nga koy teg ci kanam article wala yu demee noonu da ngay dugg foofu par exemple man uploadé naa ay image wala yu demee boo bësee foofu rek automatiquement da ngay gis lii nii donc soo neexee nga téléverser nga sélectionné ay image voilà donc ma dem sama image yi les images donc ma téléverser directement benn image voilà donc téléverser naa benn image donc automatiquement boo sélectionné image bi dala koy sélectionné direct gis nga yaa ngi sélectionné nga image bi nga gis ay texte alternatif titre image bi par exemple ak légende donc loolu yëpp ay paramètres la yoo xamante ne moo la ko tegal ak aussi description bi yooyu noonu yëpp amoo mun nga ko bañee laal su la neexee maintenant ñun lu ñu soxla rek mooy définir image yi mise en avant image bi nga xam ne moom mooy nekk ci kanam publication bi maintenant daanaka liñ ci soxla yëpp def neen ko parce que yeneen yi dafa nekk loo xamante ne mu ngi ñëw ci kanam incha allah comme lu si mel ni ay discussion yi ba xam publication yi dañuy permettre visiteurs yi ñu mën a commenter ci publication yi wala yu demee noonu donc ku yàgg publier ak YouTube wala ay yeneen plateforme yi di nga xam lu mel nii maintenant ñu def publier donc ñu publier ko directement ñu confirmer da la jox ay information fii visibilité publique publier immédiatement yow yaay xool wala nga planifier ko voilà suggestion étiquette yu demee donc publier directement donc ñu ngi publier publication bi maintenant gis nga publication bi dem na soo bësee fii ci lien bi rek da lay yóbbu ci lien bi lay yóbbu ci publication boobu noonu direct ci site bi ñu xool gis ngeen donc publication baa ngi nii voilà publication baa ngi nii yéen a ngi koy gis nii donc nañ dem ci page d'accueil publication page d'accueil site bi rek ñu xool maintenant comme ni ngeen koy gisee nii gis nga titre baa nekk nii image bi nga xam ne moom moo nekk mooy image bi mise en avant ak publication bi donc comme ni ngeen koy gisee nii publication bi jàll na comme defoon nañ thème nañ jéem a xool ba xam suñu sélectionné beneen thème naka la publication bi di mel naka la seen publication bi mais comme ni ngeen ko gisee lii thème par défaut la bu WordPress quoi voilà 17 la wala 20 voilà donc non maa ngi si personnalisé sax man
yii yëpp incha allah dinañ ko def. dama bëgg ñu bañ a jël durée si li nga xam ne moom mooy publication yi demee parce que nekkul loo xamante ne dafa war a jël seen temps trop parce que am na yu ko ëpp solo voilà donc ñu dem thème parce que lii defoon nañ ko ñu dem bu la neexee mun nga jël thème sparkling donc thème bii nii télécharge naa ko pare mun nga dugg télécharge ko ajouter nga rechercher thème waxoon naa leen nan la ñuy rechercher thème maintenant activer naa sparkling léegi ñu xool seen site bi nan la war a mel ñu xool ko. voilà donc comme ni ngeen koy gisee nii seen site bi changé na tuuti donc comme ni ngeen koy gisee nii image baa ngi nii publication baa ngi nii comme gis ngeen benn changement bu xaw a ndaw voilà donc thème bi après dinañ dem ba personnaliser ko donc ñu defaat beneen publication rek ñu xool nan lay melaat donc toujours ajouter beneen article donc beneen article boobu dañuy profiter expliquer ci affaire yi nga xam ne moom moo nekk ci publication donc yéen a ngi gis bouton bii nii. bouton bi par exemple donc yéen a ngi koy gis da nga am ay fonctionnalités yu bëri yoo xamante ne mu ngi foofu da nga koy soxla comme par exemple boo bëggoon def benn paragraphe bu bees wala benn HTML personnalisé si sa publication par exemple wala nga bëgg a teg benn image si publication bi wala nga teg benn titre wala benn galerie liste ak yeneen ay citation banner donc am nga ay kii yu bëri fonctionnalités yu bëri ay mise en forme donc lii yëpp ay mbir la yoo xamante ne da nga koy soxla si publication duñ ci jël temps parce que bés bu ñu demee bay publier ay article yu bari dinañ jël par benn di teg te yow tamit yow mi seetaan vidéo yow yaa koy xoolal sa bopp ba gën ko comprendre parce que nekkul loo xamante ne ay mbir la yu jara expliquer trop donc mu ngi noonu donc ay paramètres la yu bari dinañ ci jël benn peut-être ñu expliquer leen ngeen xool lan lañ soxlawaat donc ñu sàccaat fi beneen article rek par exemple l'OMS Foundation donc ñu sàccaat fii donc amaat na beneen article titre baa ngi nii n'est-ce pas donc titre baa ngi nii maintenant ma ñëw titre c'est le titre voilà les contenus bi maintenant contenu bi xaaral ma jël fi benn contenu lii rek baax na donc contenu voilà donc contenu baa ngi nii supposons tey ma bëggoon def fii benn HTML personnalisé par exemple donc ma bëgg def fii benn HTML personnalisé benn par exemple benn texte boo xam day défilé wala yu demee noonu donc mun naa ba si plus bii nii ñëw HTML personnalisé nga gis da lay bindal fii écrire du HTML donc par exemple léegi damay écrire benn code HTML par exemple rek ma écrire benn code HTML boo xamante ne voilà donc dina ma mën a xool waaw c'est bon marqué HTML moom nekkul loo xamante ne yaakaar naa amoon na ay cours HTML yu ñu defoon donc par exemple maa ngi def HTML bi donc ñu xool donc def naa benn HTML personnalisé si li nga xam ne moom mooy article bi sama article bi yéen a ngi koy gis article baa ngi nii titre baa ngi nii contenu baa ngi nii am na HTML personnalisé bu ma si bëggoon yokk donc ma aperçu HTML gis nga HTML personnalisé bi donc nii lay dawee xaar ma publier article bi ñu xool article bi na la war a demee donc publier naa article bi nañ demaat si sama page d'accueil automatiquement bi mooy dernière publication yi voilà léegi nañ xool ba xam mais si mu ngoog gis nga mu ngi nii donc HTML personnalisé mun nga si def plein de choses yeneen HTML personnalisé wala leneen par exemple supposons ma bëggoon benn photo par exemple galerie ba ay galerie yoo xamante ne dama bëgg mu nekkaale si li nga xam ne moom mooy article bi par exemple ma sélectionné yi yëpp ma boole ko si biir article comme ni ngeen koy gisee ne xool leen yii yëpp dama ko ne na ñëwaale si ay article bi galerie la ci publication bi quoi maintenant ma mise à jour ma mettre à jour article bi ñu xoolaat article bi même chose da ngay gis galerie bi ñëw taxaw place am comme ni ngeen koy gisee nii ay photo la yoo xam day taxaw place am comme ni ngeen koy gisee nii donc yaakaar naa lii publication leer na nañ donc loo bëgg a ajouter rek même chose da ngay ñëw fii soo bëggoon ajouter citation wala yu demee noonu da ngay ñëw foofu nga leeral ko donc article moom yaakaar naa leer na nañ aussi tamit boo entraîner sa bopp si publier ay article yu demee noonu dina nekk loo xamante ne day gën a leer incha allah voilà donc ay
ci catégoriser article yi demee noonu loolu yëpp dina si yegg incha allah te di ngeen ko comprendre pour l'instant pour wan leen lan mooy catégorie article yi ak catégoriser article yi demee noonu moom mooy par exemple mun nga ñëw fii nii si article bi nga gis fii article bi si ban page lañ ko catégoriser fii comme instant nii paramètre yeguma ko moo tax parce que yeggaguma si catégorie bëgguma affaire yi jaxasoo trop moo tax donc seeni leçon bu tey bi nekkoon li nga xam ne moom mooy article yaakaar naa leer na nañ incha allah ñu xaar ñu si yeneen leçon yi nga xam ne mu ngi ñëw incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu